rahmatullah. nuyu leen yéen ñëpp ziare leen di leen ndokkeel ci tamxarit gi ñu jege di leen baalu xaq di leen baal xaq di ñaan yàlla boole ñu jéggal ñu ko teewe te mu nangul ñu tey ñu indi ñaari recette comme ni ko Ndour di waxee ba ca kanam na le bi ànd ak xaatim bi des fois yàlla mën na laa may soxna nga bëgg ko lool wala borom kër nga bëgg ko lool mu xëy suba rek woon la ginnaaw topp bakkanam wala ñu influencé ko ba mu abandonné la dootu la faale la ko li ko waroon ci yow dootu ko def yamul ci jëkkër ak jabar kese de ba ci sa doom di la joxatul bopp ba ci papa ba ci employé yëpp nga xam ne daal bëgg na mu jox la bopp te sentir nga ne xëy na daf laa xaw a abandonné da ngay bind xaatim bële ci kaw summa ilayna turja'una moo ciy nekk ayna ma takunu yaati bikumullahu summa ilayna turja'un ayna ma takunu yaati bikumullahu nga def turu ki la abandonné wala ki nga bëgg mu dellu siwaat moo xam njaboot lu mu mënti doon moo xam dem na bitim réew yàgg fa waaye nag bu fekkee ki nekk bitim réew bala nga koy defal na la wóor na mi ngi dund te nekkul prison parce que ooj la bu ko fekkee prison mën na faa dee parce que du dootul moom boppam du mën a ñëw mais bu fekkee moo fa bàyyee moom incha allah rabi boo ko defee balaa semaine di nga ci am résultat yu leer nañ turam ngay bind ci digg bi bu fekkee am nga yëre bu mës a sol moo xam seulement wala yu mel noonu moom ngay awee téere bi nga takk ko ci buntu néeg bu fekkee ne yow soxna si defe naa sa seulement borom kër moom du la war a jaaxal wala t-shirtam bu la abandonné du la war a jaaxal di nga ko war a mën a am wala sax abandonné wu la waaye gis nga ne yow actuellement nam la war a respecté wula ko nam la waroon téye wula ko nga bëgg am loolu ci moom binda xaatim bi takk ko ci buntu néeg bi da ngay zikkar nag ayna ma takunu yaati bikumullah summa ilayna turja'un soo ko wàññee moo lay jox 2485 léegi chaque jour yow da ngay zikkar ayna ma takunu yaati bikumullah summa ilayna turja'un 2485 pendant une semaine bu fekkee ne jigéen la bu dee góor la nga def ko 8 jours nga bàyyi ala kulli xaalin bu nekkul ci li ngeen di wax les liens de xaw ma nangam sàngam mu ngoog préventif mais bu nekkee ci loolu nag moom ala kulli xaalin mën naa dee ci prison bi ndax dina def kut ko kut bur bëgg a ñëw te mën na ko indil problème bu dee fii nag da nekkul ci kaso moom boo koy def incha allah rabbi léegi nga gis ko waaw ak lu mu mënti doon nag moo xam jabar ju xëy ñaan la baat te doyaloo ci xëy na nga wala koo xam ne mer nga ba joxe ko baat te tayoo ko wala daloon waaja mal toog bis bu nu xëyee te jant fenk ko rek naa la jël si jabar ji dem toog waaja xëy suba war a sang boppam sang bi sax moo ko daa defal boppam waaye war a defal néegam war a defal ndékki war a liggéeyi te yaay mu ngi ci kër gi mbiri metti lool mu toog ñetti fan affaire bi metti mu dem ci waa ji mel ni Assane Diagne ñëw na ko man daal dama joteeg sama soxna naka demal toog bis bu ñu xëyee te jant fenkul dinaa la jël si waaye na ko waa yow yaa dof rek yow loolu loo ko mën a waxee fii àdduna ban jour ngay gis bés boo xam ne jant du fenk yow ñàkk nga sa jabar demal toog waa ji toog affaire yi metti mu demaat seet benn nitu yàlla na ko man daal damaa joteeg sama soxna ne ko demal toog bis bu ñu xëyee bis boo xam ne jant fenkul dinaa la jël si waaye na ko foo xëyee mu ne ko ci kër gi mu ne ko julli nga fajar mu ne ko déedéet damaa biddanti mu ne ko an sa yaay mu ne ko mi ngi ci kër gi mu ne ko siyaare nga ko mu ne ko waaye sëñ bi yow ma di la wax sa mu ne ko dama lay laaj rek mu ne ko déedéet siyaare ma ko ndax damaa biddanti mu ne ko bi nga xëyee jàng alxuraan mu ne ko waaye yow man maa ngi ne la damaa biddanti ko biddanti war a liggéey naka lay tale jàng alxuraan mu ne ko dama jël sa jabar mu ne ko mu ne ko dama jël sa jabar
parce que mënumaa gis bis boo xam ne nga yeewandoog sa waajur ci benn kër nga xëy suba nuyu woo ko biddanti fajar nafaloo alxuraan bis bu gën a lëndëm si bis bi amul. dama jëli sa soxna waaw waa ji ñaabar dem jëli soxna moo tax li ñuy dañuy faral di wax ne sëriñ ak nitu yàlla ça fait deux duñ benn parce que nitu yàlla fa muy déggee fa muy jëlee sëriñ du fa jëlee sëriñ ci texte rek lay yem mais nitu yàlla na ko xamal loo xam ne li ci maa war a al kitaab ci ginnaaw téere yi ay kon bii ko am moo xam jëkkër ju la abandonné jabar ju la ak am abandonné xëy na doom ju la faaleetul déggatoo ko xëy na topp na jigéen bëri na lii tax nit abandonné la nga def ko foofu boo amee yërëm nag mu awee ko moo gën boo amul yërëm nag loo ko awee baax na takk ko ci buntu néeg bi liggéey ko ay na maa takunu yaati bikumullahu 185 bu dee jigéen 7 jours bu dee góor 8 jours jeex na astaghfirullah bu dee góor 7 bu dee jigéen 8 waaw jigéen mooy dem 8 góor 7 jours lay yem bu dee góor la ki abandonné góor la 7 jours nga koy liggéey bu dee sa soxna moo dem nag 8 jours nga koy liggéey ma répété waat ko mu gën a leer ndax gaa yi tam ñu ne la léegi lii nga wax 7 jours 8 jours waa kay bu dee góor waa kay nay leer ci gaañi bu dee góor 7 jours la bu dee jigéen 8 jours bis bi day ñëw ba dellu si bis bi dellu si nga liggéey ko mi 8 jours bu dee jigéen nga bàyyi ala kulli xaalin ak ku ko mënoon di influencer ndax loolu rek fi nekk léegi waaye yow paa bi nga seel yow paa bi dafa des kiitul dara paa bi xamul dara kii dafa tardé kii bokkul branché wul influencer la ba nga xëy na ko fi ñukk waaw wala ñu lay yóbbaale ci oto ak di la xëy xaalis ba nga xëy weddi la sa jëkkër doon defal te ku la jël dugal la ci nekk pendant 1 an di la dundal rek bu na too ko fay mais jigéen ñi des fois doo comprendre bii li si xaar la Nour yaa ngi may suivre waa kay bii li si xaar la naa ko keroog ci Mbour FM di profité di leen nuyu bu baax waaw joxe naa ko Mbour FM Sanjeri nee na bi mu génnee dafa yaakaaroon ne ñu bëri na yaakaaroon ne maa ngi ci rajo bi ndax dafa am ñu ñëwoon ci rajo bi di teer subax na maa nga fa mais yàlla dogal waaw nekk ma fa woon nee na keroog ni mu yàggee ci suuf mosu ko yàgg ci émission parce que ñu bëri dañoo génn yaakaar ne maa ngi ci rajo bi mais yàlla dogal na ñëwuma woon par téléphone non daara facal moo fay dem il faut que daara facal dem fa mbir mu la gaar wala lépp la bëgg a dugg nga bëgg yàlla leeral la ko boo jullee demee bay waaj a tëdd na nga laab nga zikar allahumma salli ala man kaana yara min xalfihi kama yara min amamihi salaay salaam nii la doon doxee waaw buy dox lay seli ci ginnaawam kooku benn mbindaafal la ci mbindaafal yàlla yi du ñaar du ñett waaw moo tax dara daaw ko jaaxal mais yaa ngi koy liggéey 99 ba pare nga teg ci ala ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabiir 129 nga ñaan yàlla li la gaar li nga bëgg a xam nga ñaan ko yàlla joor te nga tëddaale njàpp te nga bàyyi sa xel mu reposer gis nga gént yu lëndëm yëpp ñàkk xel di reposer koy waral da ngay tëdd yaa ngi war a nelaw yaa ngi xalaat compte ba ci banque ba xale bu jigéen bi ma romb tey ak waa ji ma romb tey ak ka ma waxal ak noonu ba nelaw wala nga nekk ci téléphone yi ba nelaw gént ko perturbé rek parce que xel mi daal na la ko delloo sa ci guddi gi moo tax mag ñi en général ba musaan gént dara ñu ne la li nga ko gis lu moo tax li sa xel nekk moo tax nga gént ko mais boo libéré sa xel te di nelaw li wër sa wër mooy doo ko def ñetti fan yu tegaloo te amoo lu leer nañ ci li ngay wër waaw fi nga koy defee bu sellee nga tëdd kenn perturbé wu la première nuit boobu faaw di nga gis dara allahumma salli ala man kaana yara min xalfihi kama yara min amamihi wallahi sallallahu alayhi wa sallam 99 moo tax kenn du moom ala ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabiir kii nag moom yàllaay borom waaw kii moom yàllaay borom aaya bi am na ñu ci ut liggéey am na ñu koy bind 7 fois wala 70 fois di ko raayoo di ko zikar léegi yàlla mën na laa wërsëgal liggéey ci kàttanam bii aaya bii mooy jàpp 2022 alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabiir am na ñu koy rabalante ak aaya fatiha yi aaya bu ne ñu dugal ko ci
bu nu paree ñu sangu ci ngir ut liggéey waaw moom boo déposé fenn moom léegi nga dégg téléphone bi na kar yaa déposé woon sàngam ñu ne la waaw ñëwal entretien ci maye liggéey c'est que alxuraan ci boppam moo garaaw xuuzu min al qur'ani ma shi'tum li ma shi'tum xuuzu min al qur'ani ma shi'tum li ma shi'tum moo tax su ma déggee yenn di wax leen ci alxuraan damay jaaxal salaa salaam moo ne jël leen ci alxuraan bi lépp lu leen neex ngeen jëfandikoo ci lu leen neex bu mu nekk lu xaraam bu dee individuellement mu ne la xuuz yow jëlal aaya bi jàng ko ñaan ci yàlla aaju bu la neex yàlla da la koy fajal ci barke alxuraanu karim waaw borom xam-xam yi rek ñoo jël yenn yi di ko dëmpaleeg soxla yi parce que kii ci xabiir bi day dugg ci information moo tax ñu indi ko ci yow da ngaa bëgg ko la leeral moo tax am na ñu jël nabba aniyal alimul xabiir boobu aussi gaaw na loolu ci listixaar mais bii li wér te wër mooy boo sellee laab liggéey ko ni ma la ko waxee tëdd fu sell bala ngaa xëy suba day mel ne dina la yónnee rawxaan bi mu tagal la ko mu leer nañ li nga bëgg gis yëpp di nga ko gis day leer nañ boo gisul rek setal sa bopp nga xool ni nga tëddee parce que des fois aussi ni ni tëddee dina xaw a doy waar bu yàlla dogalee nga listixaar li ci gënoon mooy nga bañ a fanaan ak soxna si te nga tëdd ci suuf waaw parce que jigéen ñoom bu leen waree ne seen borom kër la ñuy fanaan non lu leen neex la ñuy def seen yoon nekku ci doom yi jeex na ça y est waaw te nee nañ malaaka du gis awra donc cellate gi da ci am solo waaw bu la wóoree ne daal tey da ngay listixaar waxtaanal soxna si bàyyi ko ak lal bi boo mënee tëdd ci saal bi sax nga tëdd ci saal bi wala nga tëdd ci suuf te na nga bàyyi xel fa muy gën a leeree gis nga boo jullee fajar ba pare ci ñi nga xam ne duñu taalibe Cheikh yi wasifa bu dee waxuma ñooñu ñi nga xam ne duñu wasifa boo tëddee boo jullee fajar julli suba ba pare nga tëddaat concentré woon nga xool sa bopp luy ñëw lu nekk lu leer naññ lay doon luy ñëw lu nekk lu leer naññ bu dee suñu mbokk ci jaan nga xam naa ne ca mbalaan wasifa la leen di fekk moo tax ñu ci bëri bu fekkee ne ñoo moom seen bopp bu nu wasifa ba pare il faut ñu tëddaat nelaw tuuti waaw loolu lan fay gis macha allah comme table bii nga tiim waxtu waaw ba waxtu yor-yor gi noonu même ñaari rakka yor-yor si noonu la amee njëriñ xaw ma ndax gars yi fonk nañ comme déet waaw xaw ma ndax gars yi fonk nañ comme déet salaay salaam nee na saa boo ko jullee yëgal nga ne delloo nga sa cër yëpp seen àq yor-yor boo ko jullee sa cër yëpp laa wax delloo nga leen seen àq amatuloo benn àq sa cër waaw ñaar bi laa gën a miin li ko dale 8h ba 10h 10h30 foofu baax na première rakk nga indi ay bañ na ay bi laakata nee na du ñëw wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaaru maa kaana lahum déedéet waaw maa kaana lahum xiyaratu subhaana wa taala amma yushrikuun boobu mooy première bi qul yaa ayyuhal kaafiruuna wa ufawwidu amri ilallaahi nga doog indi qul yaa ayyuhal kaafiruuna wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaaru subhanallahi wa taala ci la bokk amma yushrikuun wa ufawwidu amri ilallahi inna allaha basir bil ibad qul ya ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex wala wa ma kaana li muminin wala muminatin iza qada allahu wa rasuluhu amran an takuna aw an yakuna lahumul xiyaratu lu ci topp wa man ya'sillah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin wa ufawwidu amri ila allah inna allaha basirun bil ibad qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad salaay salaam nee na lépp luy sa cër bu nekk ci yow delloo nga ko àqam ndax nit day amal cër xaq waaw yow wóor na la xale bu jigéen bii ngay couragé xool ko xaraam na waaye col ga mu col tax na nga topp ko ba bët yi jëppi la wala nga toog di déglu loo xam ne yàlla nekk fa yonent bi nekk ba say nopp jëppi la moo tax dañ ne saa boo xëyee cër yëpp dañuy dajaloo ci làmmiñ na ko làmmiñ mu ne ko nag yaa fi nekk de yaa ñu mën a sauvé gis nga journée tey bii buñ ñu mbéjee yow la buñ ñu xëtee yow la buñ ñu saagaa yow la buñ ñu dóoree yow la buñ ñu tëjee yow la làmmiñ ngal la waay ngal la làmmiñ ngal la dimbali ñu rek bul génnee loo xam ne du ñu jik te boo seetee làmmiñ mooy wax waaye bu ne yar lu ne yar dinañ yar cër yëpp ba mu des làmmiñ
ndax boo waxee naka sudul noonu ku ñuy defeere cër yëpp la ñuy tëj te jàlle làmmiñ soo saagaa nit ki buy xàcc buloo xëy na sa kanam lay visé waaye du visé sa làmmiñ de kanam gi lay dàkk buy yàq tamit kazalika moo tax saa boo xëyee sallallahu alayhi wasallam nee na saa bu nit ki xëyee cër yëpp dañuy dajaloo ci làmmiñ bi na ko dimbali rek ngir yàlla ngal la daal na nga fexe ba jullit ñëpp mucc ci yow tey waaw ñu jullit ñëpp mucc ci yow tey mais toog suba ba ngoon waxoo dara lu dul xiila xaala El Hadj Malick nee na man recommandé wu ma ko kenn ndax amul njëriñ amul njëriñ nañ dellu si waat suñu bopp xam ne ak nu ko tuddee ñaari malaaka yi tëg raqib ak mongoog ñu ngi lay topp suba ngoon de ci bàyyi xel xamoo yu bëri ñuy wax da nga bàyyi xel loolu mais nit ku bàyyi xel ñaari malaaka yi wala yéen yi doo ko sax tal doo ko tal moo tax danoo toll ci réew moo xam ne li sallallahu alayhi wasallam waxoon ne danoo toll ci zaman sumul bu yuut fa lan toll noppi te tax ko toog suñu biir yi nekk jamono joon lan toll soo ko defu rek am problème waaw ñu dellu si waat suñu xel ci bu baax kon Ndour ma récapitulé nun ko waxee récapitulé aywa ki nga xam ne dañ ko abandonné mu bëgg ki ko abandonné dellu si waat ci gàttal xaatim bii lay bind su may leenaa turjawoon mooy nekk fii aynama takunu yaati bikumullahu mooy nekk fii su may leenaa turjawoon aynama takunu yaati bikumullahu nga bu fekkee am nga morceau ki la abandonné moo xam seulement wala t-shirt nga awee ko téere bi takk ko ci buntu néeg bi nga zikra aynama takunu yaati bikumullahu su may leenaa turjawoon 2485 fois bu dee jigéen 8 jours bu dee góor 7 jours bii li si xaar la mbir mi nga bëgg mu leer moo xam visa bi nga déposé bëgg ndax di nga ci jot moo xam ba ci examen yi ñuy def maa ngi gis examen résultat yaa ngi génn pa yaa ngi zibilé maire yaa ngi zibilé xale yaa ngi zibilé waaw jour bi sa doom njëkkee taxaw sa kanam jàng fatiha ba mu jeex noo def jour bi sa doom taxawee sa kanam récité fatiha ba mu sa wicc gagul deful dara yow parent noo def bala ngay tal zibilé bak yow ba sa doom taxawee jàng loolu yow loo def waa kii nee na maye na 100 francs man maye naa 2000 francs waaw ba pare jënd ginaar ñu reer wallaay def naa ko ba sama doom njëkkee jàng fatiha kitaay sama kanam gagul dama ne yaaju looy togg reer suba mu ne ma lii mën a ko tuur ko nan togg ci ginaar la ñuy reere tey waaw waaw ku mu neex mën nga ko dabul mais dama bëgg rek ñu bàyyi xel suñu bopp da ngay gis ko xam ne bu sa doom amul mu mel ni àdduna mu tukki xale bi ci boppam su amul ngay dégg ñi dañoo xaru ci bak am na fii géejawaay gii xaw ma benn erreur lañ def ci moom nee nañ dafa xotti biir bi rendi boppam waaw xotti biir bi rendi boppam ci bak te boo demee est-ce que moo waaye avec ça ngeen bëgg nag ñun léegi ñun occidentaux yi respecté ñu mënut a nekk parce que li nga am muy sa ndono faale woo ko faale woo sa ndono léegi yow ku lay respecté mënut a nekk yàlla leen yàlla defal dégg topp boo ko defee nga jël bi allahumma salli ala man kaana yaram min amamihi 99 ba pare nga jël ala yàlla man xalaqahu huwa latiful xabir 129 nga ñaan yàlla soxla si nga bëgg yàlla leeral la ko nga tëdd nelaw te nga tëddee ndeyjoor nga géeganaay sa loxo ndeyjoor soo mënee nga tëdd ci suuf soo mënee lal basang sax moo gën waaw bu ko defee ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi yàlla mën na la ko leeral wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Voilà. Jërëjëf yaay. Parce que sama audio bi yow ba léegi yaa ngi may fàttali ak xal da nga may woo ci journée da nga may woo ci semaine. Dama ba heure laay wax ba heure. Heure bu la neexee woote. Man nga xam ne woote nga rek. Su ma gisee sa affaire xam ko. Même appel à notre sa baay. Léegi am nga xool mooy